jërëjëf mbokk internet yi seetaan ginnaaw bi ñu sant yàlla jël ci yéen itam sant suñu ñaari waajur ñu ngi ñaanal kilifa diine kilifa aada ñu jaabi féete ginnaaw ñu tëdd ci lalu hôpital yi kon ni leen ko tàmmal di defee rek bu ñu sante yàlla bu pare jël ci yéen itam sant suñu ñaari waajur di sant képp koo xam ne la travers de site internet yaa ngi koy bàyyi xel ñoo ngi lay bëggee bu baax ñu leen safoo parce que seen mbégte mooy suñu yitte kon ni leen koy faral di wax tey nag ndaanaan la ñu seet si ñu gën koo xam ci Babacar Ndaw làmbaloo ndax man dama noonu làmbaloo kese moo xam làmb ndeke ñi xam làmb du ñëw nëbbatu tey nag ñu fas yéene waxtaane Siteu ak Modou Lo au combat royal comme ni ñu ko faral di waxee jàmbaar production ñoo ko tëgg le 24 novembre arène nationale incha allah am na yeneen combat yu ñu ci toftal ak ku mel ni Marley Anaconda ak yeneen booy yoo xam ne booy yu tàngee jël ciy jàmbaar kenn du yéen ci réew mi bu bàyyi Babacar mu nuyoo ñu bëggalante ak yéen doxal. maaleykum salaam jaaree sama maa ngi lay nuyu di la siyaar di nuyu Salia bu baax a baax di nuyu xam nga Ndereb Info gépp maa ngi lay nuyu di la siyaar di siyaar waa làmb ñu boole bu baax a baax waa xew-xew làmb xam nga waa jaamaarloo di siyaar waa géewu làmb waxtaanu làmb maa ngi siyaar ñëpp ak waa 100% Kër Massar Malikoy maa ngi nuyu di la siyaar. acca bi mu bëggee groupe WhatsApp yi mu bokk lii baax na mu sotti bi bëggee groupe WhatsApp yi mu bokk dañuy xuus ci waxtaan diggante Siteu ak Modou Lo. waaw jaaree bu mu nekk combat bu doy waar combat boo xam ne wax dëgg fa yàlla bi mu doog a taxaw ñu bëri d'accord ñu woon parce que soo xoolee Modou performance yi mu def ak ci combat yi mu jógee bi mu jógee ci combat Eumeu Sène jël couronne bi nit ñi mu teg ci Ama Baldé teg ci Boy Niang ñu bëri bi combat bi doog a taxaw d'accord yi mook Siteu ba ci supporter Modou yi mais bi gisee Siteu jógee États-Unis ñëw indi état bu doy waar ci lañ doog a xam ne Siteu mën na am dara ci làmb ci waaw parce que Siteu soo xoolee macha allah xam ne ni làmb ji doole moo koy gagné te bi mu ñëwee gis nañu liggéey na coow li bëri na Siteu xam nga état de forme bi dënn bi xam nga gis nañ poos bi ci ginnaaw mais doolee góor ci tànk yi la ne ak ci doo bi ci ginnaaw te boo gisee Siteu macha allah doo yi liggéey na ko ak épaule yi liggéey na bu baax ak cuisse arrière yi kon xam ne kon kii fonk la combat bi te jël na benn masse boo xam ne mais ñu gis Ama Baldé li mu indi gis Boy Niang li muy di nga naan Siteu. waaw ku ne xam ne ni Siteu bi muy doog a ci làmb boo ko xalaatee rek kon lu ne mën na ko am ci làmb quoi parce que gëm-gëm ak fu ñu yóbbu jàmm gan kon tey roi des arènes rek la leen desal pour dugal ko foofu noonu mais loolu moo tax wax naa seen biir wax nee naa combat bi muy doog a tax ñu bëri d'accord parce que Modou performance yi mu def ci digganteem ak Ama digganteem ak Boy Niang moo doon d'accord mais bi ñu gisee Siteu jóge États-Unis liggéey macha allah gars yi nangu nañu gëm nañu Siteu mën a am dara donte Modou mooy favori ci làmb ji. lan moo tax Modou di favori ci làmb ji. waaw Modou mooy favori ci làmb parce que mu bokkul quoi Modou athlète la xam nga kii pare ak kii préparé bokkul Siteu dafa toll ci préparation mais fi mu jëlee combat bi Modou dafa fekk Modou physiquement prêt mu tey mën na nekk entraîneur mën na nekk mbër. parce que Modou macha allah boo gisee état bi yor li mu doon liggéey ci contre Boy Niang ak Ama Baldé dafa yeewu ci yaram bi gis nañ Modou jël masse ñu bëri ñu naan est-ce que masse mais Modou rapidité bi nekk ci moom par rapport ak masse solo ko quoi parce que mi ngi rapidité boo xam ne bi ñu gis ci moom dem naa di ko empêché dara ci làmb yi ak li mu liggéey par rapport ak masse bi ñu jël ci combat bi nii. ak fi Siteu jóge ak fi Modou Lo jóge différence bi daa mel ni bari na de. waaw bari na bëri parce que Siteu soo xoolee bëri manière bi mu bëri la déggee moo ko boole lii parce que Siteu dafa jógee ci Papa Sow daa ko jël bu rëy boobu kenn fooguloon Papa fi mu koy yegg ku Papa mos a yegg foofu say mbokk la mën nañ la mais Papa dafa yegg ak moom Siteu bul solu ko bu tourné ak moom daan ko jël bu rëy ñëw moom la déggee doo lu ñu fooguloon bi muy taxaw ñëpp naan xanaa Siteu day xaru mu jël la déggee ak manière bi mu déggoo la déggee doo ku ne xam ne ni Modou Lo tamit manière boobu la déggoo la déggee doo Siteu ñëw confirmé foofu noonu bi muy doog a taxaw li ma la waxoon rek après ci lañ doog gëm ni Siteu mën na am dara ci làmb ji waaw. diggante Siteu Modou Lo combat bi war nañoo xaar mooy yàgg war naa ko ci ñoom ñaar ci qualité bëre yi c'est parce que Siteu boo xoolee ni muy bëree ak Modou ñu bëree du waaw bokkul ku ne xam ne Siteu mbëru ngemb la Siteu lu ëpp ci làmb mooy day jàpp ngemb soit que mu tànte xar bi mu xar bi échoué mu kal la yokk la mais par rapport ak Modou dafa naqaree natt ci biir géew Modou moo nekk mbër boo xam ne mënoo xam li nga indi ci làmb kon tey làmb la joo xam ne Siteu li ngay wax rek même buy bëri Modou na fexee jàpp ngemb bu bari parce que sinon Modou mbëru loxo la saa bu jàppandee te Siteu yorul jàppul ngemb rek mën na am problème ci biir combat bi. jàppoo ne mën nañoo xeex. waaw mën nañoo xeex gars yi bëri ñu wax góos Siteu bi mais góos Siteu bi pour Modou jël ko dina jafe ci biir bëri parce que Siteu góos fi mu jógee bu sori parce que day après droite dóor góos nga xam nga Modou wax dëgg fa yàlla mbër la moo xam ne si góos droite yëpp lay xeexee day xeexee góos di xeexee droite moo tax saa bu ñu xeexee rek mën na am engagement ci Siteu mën na handicapé Siteu ci biir bëri bi. bu ñu sampee jàgg xeex Siteu mën naa handicapé ça veut dire que Siteu di handicapé c'est parce que moom ak Lac de Guiers 2 samp nañ jàgg dóor. waaw Siteu kon war na defaraat xeex bi quoi parce que Siteu buy xeex si boo ko ëttalee dóor ko góos droite day mel luy yooru day mel luy gëmmu soobu daw jël tànk instant boobu tànk rek lay gis
kon tey loolu yëpp war na ko réglage te yaakaar naa ni combat royal am liir na Modou xam ne li nga xam ne moom la waroon ni ci làmb ji ginnaaw ba mu liggéey doole pare day liir combat biir géew Modou biir géew moo koy gañ mais boo nee lii laay indi wala lii laay def rek soo ñëwee da ngay juum parce que moom daanaka ordinateur la neexul calculer ci biir bëri comme ni ma la ko waxee rek saa boo ñëwee ni lii laay indi rek soo ñëwee dina juum la ci biir bëri bi en tout cas avantage si ne mooy mu jàpp doo ko bëri Modou mu fexee am ngemb waaw parce que moo gën a cër muy jàpp doog a bëre est-ce que Modou dina may Siteu jàpp bi sax parce que Boy Niang dañ ko ne demal jàppe appelal ci suuf dem appelal ci kaw dem ci suuf est-ce que li dal li trompé ñaar ñi mënul trompé Siteu bu defee comme waaw loolu mën naa nekk parce que soo xoolee Modou bëri na ak Ama Baldé jàppul ngemb bëri na Boy Niang jàppul ngemb soo xoolee Ama bi muy déclenché mbot jàppul ngemb Senghor yi la jàpp Senghor Modou la jàpp déclenché mbot fan Modou maar ko mu surux mu pompé ko fa ay coup Boy Niang tamit noonu soo xoolee bi muy jugg di jël instant bu mënul jàmm waroon mu rëpp sëpp ñaar loxo yi Modou busulu ko kon lamb la joo xam te wax dëgg fa yàlla Siteu comme ni ñu ci wax rek moom xëy na jot na cër te mbër la moo xam ne mbër mën jàpp mais Modou ngemb dafa naqaree jàpp mbër la moo xam ne mën naqaree jàpp parce que li may wax dafa am rapidité bu nekk ci moom soo xoolee ñaari combat yi mu génn yëpp rapidité la ci génnee kon Siteu war na sóoraale loolu waaw Siteu war na sóoraale jàpp bi Modou di jàpp si wala Siteu tey man su ma ko doon indi est-ce que du ma ko xeexloo touché Modou mu énervé ma jàpp dem waaw loolu la war a bëri sax parce que Modou war a koo bàyyi mu bëri ak conscience tranquille Modou sax yow ko bàyyi mu bëreel ci sagoom rek bu boobaa yow xam ne bu jugee rek bëri bi mën koo bañ a attan mais soo gisee Modou li muy demee moom Balla Gaye ñi ko sutura na yëpp soo gisee Balla du ko may foo xam ne fa lay nekkee ak conscience tranquille ci biir bëri bi kon Siteu loolu la war a wane tey ci lamb le 24 warul bàyyi Modou muy xalaat benn yoon waaw fu mu taxaw rek na ko fa fekk maanaam waaw fu mu taxaw mu cadré ko di ko déplacé wu parce que boo ko cadré di réewu xam nga làq ko loxo droite bi bu baax Modou day génne wu day bëgg a jóg te saa yu jógee Modou day saa bu jógee rek day def erreur ci biir bëri bi saa bu jógee donte rapidité moo ko ciy génnee mais saa yu jógee jël attaqué rek à tout moment mën na jël conséquence bi te saa yu ko jëlee mën na yàq làmbam digganteem ak Siteu digganteem ak Siteu sa yaakaar ne Modou leerul loolu waaw mi ngi ciy liggéey xam nga nit ku nekk sa adversaire boo dajee moom ni ngi ci liggéey mais xam nga comme ni ma Modou am na fu muy toll dootul contrôle bi parce que saa yoo ko cokkaasee rek kur day bëgg a mel na nga ko jax sa public bi day bëgg a jóg te saa yu jógee instant boobu noonu ci biir bagarre boobu noonu Siteu mën na ci am 1000 chance pour lancer ci cross gauche mu dal te bu ko dalee mën na wàññi lu bëri ci moom parce que Modou gën a jël ko ci ram jàpp nga ne Siteu mën naa door Modou ku ko perte bu la ba mu jànnaxe ba def lu erreur waaw mën na jël coup bi sax wàcc mën na jël cross gauche wàcc loolu mën na am ci lamb ji parce que lamb moom mënoo comprendre li ñuy wax rek ren ñaam bi la Modou mën na jël gauche Siteu bi wàcc kaaw comme si que di Modou Siteu mën na jël droite Modou bi wàcc parce que Siteu même buy yor di jàpp Modou na sóoraale parce que Modou mi ngi corps boo xam ne corps hypercule droite boo xam ne saa bu ko Siteu jëlee rek mën na am sel wala mu wàcc suuf Boy Niang jël na ko ci biir bëre bi moo tax loolu moo gën a yàq lam Boy Niang bi nga ko jëlee gisatul dara sóobar la lu mu am jël waaw ci diggante Modou Lo Siteu le 24 novembre Modou Lo daan na ñaari boy yoo xam ne yaakaar lañu woon ci réew mi Siteu ne leen bi nga leen di daan boo ma jëloon doo leen daan ndax maa leen di li leen naqari maa koy faj ak nan la koy fajee à ma manière wala day négocier comme ni mu def ak Lac de Guiers 2 ba génn ci 24 novembre lay la Babacar Siteu li mu ne Modou maa la gën a xotee waaw xam nga loolu bi nga xañee instant boobu làmb ji foofu toll parce que làmb ji li may wax bi muy doog Modou ñeme si Modou loolu mosu koo may kenn signé contrat ñëw di dox di la wan ginnaaw di baaje à tout moment day sóoraale adversaire mais mook Siteu mi ngi concentré te moytuma ñun la yaay favori ci làmb wax dëgg fa yàlla Modou war a sóoloo te làmb ji 70% moom la jox favori Siteu soo xool ñuy bëri 30% yi lañ ko jox kon moom war na sóoraale loolu ci làmb ji est-ce que favori amati na ci làmb waaw favori am na wala da ngay xool lu neexam bëri rek waaw xam nga yaay favori teewul ni yaay daan favori teewul ni moom mooy daan mais mooy favori parce que xam nga qualité adversaire yi mu dajee performance yi moo ne ci làmb xam nga ak bi mu duggee ci làmb ñëpp naan mook Siteu dañoo xaw a bokk loolu bi ñu dugg ci làmb ñëpp dañu yaakaar di expliqué ci làmb moom gudd rëyul te xool tey fi ñu toll ci làmb Siteu tamit gëm-gëm boobu la am xool suñu yëngu jàmm gën leen la desee waa jàmm gën mu indi leen roi des arènes te yaakaar naa ni wax dëgg xam na li koy maye liggéey na lu métti dañ na ay coono yu métti ci yaramam waaw kon xam na li koy xaar ci le 24 te mu ngi ci bu baax a baax man li ma bëgg a xam ndax dina laaj samp jaaga waaw mun cee ñàkk quoi mun cee ñàkk su kenn warul xam nga làmb moom des fois da ngay ñëw xam nga war ci biir bëre bi samp jaaga ba mu yàgg nga war dem jëli leneen lu gën a yomb parce que làmb kenn du laaj ku dóor ku daan lañuy laaj waaw mais xam nga làmb ji moom mun cee ñàkk quoi li ma lay wax rek Modou képp kuy bëree moom di nga xeex waaw suwaat ko nga nax ko jëloo moom jàpp ko waaw Siteu tamit yaakaar loolu avantage am la saa bu Modou déclenché war a mën a jëloo moom yóotu ngeen jël fexe jàpp ba pare
saa bu jàppee am na 1000 sens pour tenter action bu xaram bi bu dee xam ne aussi am na beneen action boo xam ne calamité parce que ñu bëri daan nañu si bu duggee ci lam soo xoolee xaaji palmarès combat yëpp loolu lañ daane ñi leen a xaaj yëpp ñi leen a kottu kal leen yéeg leen kon xam ne moo tim na sóoro parce que nit bu ko xeebal fooram nit bu ko xeebal fooram wax dëgg fi am waaw c'est ça acca Modou Lo Siteu waaye dañuy buruxlu rek ci général Malika Jam Thierry combat général Malika Jam Thierry bi Jam Thierry dóoree général mu mel na muy tourné roon waaw xam nga làmb jooju sax wax dëgg fa yàlla man yaakaar moo sa général dina dëggal xeex bi comme ni mu xeex ak Jam Thierry ndax la non parce que dama jàpp ni général soo xoolee combat bi bëri yi ñàkk loolu moo koy xaw a ñàkk loolu day ñëw ba ci biir xeex ak adversaire boobu yow la ba bi muy xeex xam nga ñun dañoo ko côté Malika bi ñu nekk ba bi muy xeex ak Jam Thierry soo xoolee maanaam général na sàmm tànkam waaw parce que wax dëgg fa yàlla xeex nañ xeex bu métti touché dinañ métti te ñooy kuy métti ba soo xool général Malika touché na ko waaw à la fin ci la xam ni kii saa dara ne ko ci la ko doog a jàpp tànk bi daal waaw Jam Thierry fu mu jëm ci waa jam mbër la moo xam ne mbër mu naqaree daan la wax dëgg yàlla mbër moo xam ne dafa toog en même temps gis nañ performance bi mu mujjee def moo tax gisoo jom la wane ak fit ak fulla ci làmb ji moo tax bu ñu ñibbee keroog jandeer macha allah gars yi teeru bi ko teer nga xam ne kii wax dëgg fa yàlla di amul lu muy jëndal ci làmb ji lu waroon def lépp dem ni ko c'est que làmb nag dañuy wax ne ñaari damay dugg mais benn génn lu gars yi bëggoon ndam li Jam Thierry moo ne ko gën a bëgg te liggéey na lépp lu ko waroon may ndam ci làmb ji xëy na tey yàlla moo dogalee noonu général jël ndam ñu ngi koy félicité bu baax a baax di ko wax buntu làmb ak béeku na moom général acca foofu laay yegg si général Malika jamono ji fan la jëm waa coow li bëri na général Malika di Gris 2 pourquoi pas combat bu neex la combat bu ci adversaire de taille Gris 2 ci doomu daangu la mujjee gis nga keroog bëri bi ñu bëri doomu daangu kon tey lamb la yoo xam ne si ñoom ñaar lamb moo leen boole combat bu neex la gars yi ñu ngi wax pourquoi pas gars yi wax góor so waa kër Zambalaay di maa leen dégg lépp ay lamb la Doudou Sané combat yu jaadu la waaw ko daal Serigne Ndiaye Koyas waaw Serigne Ndiaye de lamb la joo xam ne wax dëgg fa yàlla combat bu neex la tamit loolu tamit lamb la adversaire yi de taille lañ waaw te soo xool ñoom ñaar ñëpp ay mafia du chef lañ bokk kon combat la boo xam ne si jaadu la tamit moom Serigne Ndiaye de mais Serigne Ndiaye de dama gisoon mu yóotu Eumeu Sène ak ñoom ñi si kaw noonu daal waaw maanaam moom bu bëggee Eumeu Sène te Eumeu Sène jël ñu def noonu war naa mën a wàcc jël ci xale yu ndaw waaw des fois xam nga da ngay tudd des fois da ngay tudd benn biyaat bi mais du question moom nga soxla da ngay xool li ko sës wala li ko gën a comme Franc li doon def dafa topp Eumeu Sène ba Ama fit li Eumeu Sène suñu mag la Franc boo bëggee suba suba ma jël Ama te pourtant Ama Baldé li mu jël sa gën a Franc li mu jël sa gën a Eumeu Sène sama dëgg fa yàlla Ama Baldé bi yaakaar naa ne da lay jóg ci la kon looloo taxoon muy tendance ñaari moom waaw c'est que loolu des fois di nga dugg di moo tax ñii boo duggee ci kii xoolal ki nga xam te si mooy tête de file nga laaj bu ko defee ñi sës si moom même boo ko amul moom li nga am ñi nga xam ne ñoom ñoo sës si moom kon jamono ji général Malika bu ko neexee dugg Parcelles waaw bu ko neexee dugg Fass parce que général soo xoolee waaye man jàpp naa ne combat dimanche yi bu jeexee am na fa adversaire waaw loolu jaar diggante mbay bi Moussa Ndoye loolu tamit jaar ku fa gagné moom général la am jaar loolu tamit amateur bi war naa mën a wàcc ay national waaw dimanche incha allah xam nga victoire dafa neex da ngay xew waaw yaakaar naa ni loolu tamit ñu ngi ciy tamit nañ ci liggéey bu baax parce que lamb li ci bon mooy nga daanoo ko jëndal promoteur dañ lay fàtte li ci bon mooy chaque dimanche nga ñëw wane sa bopp ànd ak say booy xam nga jaayu gars yi di la mën a expliquer la mën a bàyyi xel ci lamb mais man damaa dégg ñu ne général bi nag Zambala xaw ma lanam la na fittee bi nekk ne bay sawar bay yegg si mais général def na Zambala def na ci lamb loo xamante ne ni général wala moom mën ay change waaw xam nga li ma réer maa ngi koy dégg même maa ngi dégg moom Serigne Ndiaye doo ñu naan général ne waxoon na du bëri Serigne Ndiaye mais yooyu xam nga yëpp jël ko lamb business la lamb am na yoo xam boo ko toppee yu bëri da ngay tax da ngay manqué ay problème ci kaw waaw loolu moo tax lamb am na yoo xam daal yaakaar naa ne bokkuñu dara kii mi ngi nekk mi ngi naan kii mi Zambala mi ngi mbaaw général mi ngi ji Kër Massar ma ne ko kon tey war nañoo mën a boole quoi gisuma lenn lu lay empêché kon war ñoo mën a bëre seen biir ay xale lañ waaw ñu ñëw ci mbay guy gi Moussa Ndoye dimanche journée Bawol production la 20 ans di Assane Ndiaye drapeau Abdoul Aziz Ale Ndiaye mu ànd ceeg leader bu mag bi Moustapha Kaye borom ETDR sama papa ji maa ngi koy ziar bu baax a baax ñu fas yéene jëm ci combat boo xam ne àdduna gépp ko doon xaar combat bi am problème Moussa Ndoye am problème mu loxo combat bi avorté ñu jàppaat ko lu jëm le 10 novembre arène nationale maanaam tey combat mbay guy gi Moussa Ndoye avantage bi ci ñaari mbër yi ci kan la ne ndax foog naa li fi Moussa Ndoye def yaakaar naa mbay guy gi yéeg na ba rampe ba war a tolloog li mu fi def mais yaakaar naa ne ndaanaan lay dajee te moom mbay guy ma bàyyi ko xel. waaw mu nekk journée bu neex quoi xam nga Bawol production amateur la dafa xam ne amateur yi bëgg ngay dëgg mu nekk combat boo xam ne combat bu doy waar la ku ne xam ne Moussa Ndoye xam ne nga ci lamb diggam ak Sadio Sow 3 ans wala 4 ans yoo xam ne
gën a wàcc def par rapport mbay bi nga xam ne si mi ngi ciy ràmm mi ngi ci rythme lamb jugee ci digg ma marde gis nga keroog bu bëri marde imposé ko force wane ko man xale laa dama am pour sama ba ci lamb kon tey Moussa Ndoye leneen li nga xam ne wax dëgg fa yàlla moom laa koy conseillé ci lamb jooju maanaam mu sóoraale jàppante bi quoi nga xam ne pour mu jàpp mbay bi foo mu wàññi bu baax a baax foo mu xeexal moom touché ko pour mu ko jàpp daal waaw Moussa Ndoye pour mu touché mbay avantage Moussa Ndoye mooy mu xeexal mbay bi ci lamb ji xeexal Moussa Ndoye bu xeexee mën na cee gën parce que xeex ko naxoon ci sa xeex la xeexewoon ak Sa Thiès waaw xam nga lamb yi bokkul parce que am na adversaire yoo xam boo leen gisee xam dañoo puissant te mbay guy ci adversaire la bokk saa yu la jàppee dalay dajale te saa yu la dajalee danaa lii laa la bëgg a def li ñu bëgg a def la koy def force diggam ak Marley keroog bi muy dajale Marley bañ na ñetti yoon mais gisoo ba mu ko jékkoo da ko imposer force daan ko kon mbër la moo xam ne macha allah xale la te dafa gëm ni man lu nekk sama kanam maa ko moom kon Moussa Ndoye pour mu naxtaan ak mbay guy comme moo ko expérience moo ko jël ci lamb war na mën a déplacé wu xeex ak mbay guy parce que mbay guy gis nañ combat yi nga xam ne dafa jël ku yëpp parce que day perturbé ci biir bëri bi gis nañ diggam ak Zarko Moussa Ndoye wax dëgg fa ñu bëri planète tey gëm naa ne loolu bu ko liiree rek bu ko tegalee Moussa Ndoye mën na cee génn ci lamb ci diggante mbay guy gi Moussa Ndoye jaaga am jóob joxal njaay mooy tax li Moussa Ndoye bëgg mu am ko ci mbay guy gi wala li mbay guy gi bëgg mu am ko waaw mbay xam naa ne bu Moussa riposé day bëgg a dëggal boobu ci ko day xeex bi mais loolu arrangé wu ko parce que mbay guy day jàpp ni kii daaxumaa xeex day jéem woon ne loolu da leen bool mooy daw sama mais bis bu xeexee Moussa Ndoye mën na jël ko boo xam mën na yàq làmbam waaw bis bu wóorul ci biir xeex bi bis bu ñu weccantee kuy rek mën na am lu ko bett ci làmb moom mbay guy moom mbay guy saa bu weccantee Moussa Ndoye kuy rek mën na am lu ko bett ci làmb ci nga jàpp ne est-ce que du xeex bi moom mooy avantage pour Moussa Ndoye waaw parce que mbay guy combat rapproché lay bëree pour moment mbay guy combat rapproché lay bëree moom maanaam encaissé ku jàpp ko waaw parce que dóor dem waaw foo mu xeex moom parce que foo mu gëmloo ko damay xeex ak yow Moussa Ndoye parce que Moussa Ndoye wax dëgg fa yàlla li ma la wax rek foo mu mbay guy gëmloo ko tey kañ samp jaaga rayante ñu rayante ci biir rayante moom Moussa Ndoye mbay guy mën a juyee la moom jàpp ko saa bu ko jàppalee rek am na licence pour dajale ko imposé ko force daan ko parce que Moussa Ndoye ndaanaan la ndaanaanu bërikat la mais fu lay daan mbay guy moo ko fu lay daan fu lay jàpp def action mbay guy moo ko foo teg loolu waaw parce que Moussa Ndoye dañuy xool combat yu bëri day xaw a calculer quoi day jàpp xam nga di xalaat su ma defee est-ce que lii du ma ci fekk te lamb am na foo xam ne lamb kiy dirigé moo ëpp avantage ci lamb sax nga li may wax rek li may wax booy lamb kiy dirigé moo ëpp avantage kiy jël initiative ci lamb ji waaw parce que mbër mi dirigé soo xoolee bu dee 10 combat liñ ciy perdre bëri maanaam kon tey dangaa jàpp ni Moussa Ndoye daa war a tuusi si mbay guy gi pour am na mu soxla waaw instant bu ñu jàppantee soo xoolee ci biir bëri bi suñu tali bu ñu jàppante woon tey li fay cherché pour am victoire Moussa mbay guy moo koy jéem a imposé xanaa ci biir action Moussa Ndoye forcé ko tuur ko daan ko ci biir action mbay guy waaw mais soo xoolee action bi jeexal lamb ji mbay guy moo koy def waaw lan moo tax mbay guy gi moo koy def ca Moussa Ndoye bés bi ñor ko mu ànd ak i mbokk waaw ndaanaanu bëri la xam nga c'est que mbëri boo leen xawee liir yàgg si ak leen seetaan la nga xam ne bëri ci ñoom mais li ma la wax rek même buñu jàppantee soo xoolee Moussa Ndoye xeex bi lay jéem a seese mbay guy di jéem a seese bëri bi ci biir lamb ji waaw su dee mbay guy forcé wul Moussa Ndoye tuur ko daan ko soo xamee rek mbay guy mën na ko dajale imposé ko force daan ko jël bëri mën naa ko bu gën waaw mën na ko gënloo ci biir bëri bi mais yow jàpp nga ne mbay guy gi ci ni mu bëree ak Marley noonu la war a indiwaat bëri ko ak Moussa Ndoye est-ce que technique yi benn la non bokkuñu donte Marley daanaanu bërikat la ku xam Marley xam ne dafa mën a bëree mais Marley li ko gars yi waxee mooy ñàkk entraînement rek lañ ko gars yi waxoo sax mbay guy dooleel ko imposé ko mais bokkuñu ba léegi ci wàllu bëri bi Moussa Ndoye daanaanu bërikat la gis nga keroog bëri bi mu bëree Aliou Seydou plaqué dàq ko plaqué ba mu génn mais mbay guy il est puissant li ma la wax rek dafa bëri doole xale la boo xam ne dafa jàpp lu taxaw ci kanam moo ko moom kon foofu laay waxee quoi wax dëgg fa Moussa Ndoye doonte instant bii nii xaw na bëccëg mu jugee ci defet soo xool defet bu dee am ci ñoom ñaar ci Moussa Ndoye lay gën a métti que mbay guy waaw parce que mbay guy soo xoolee yaraax Moussa Ndoye soo xoolee yaraax yëpp suñu toll dañoo dajaloo ne ci ginnaaw donc soo xool moom mooy tëdd fii kon warul def erreur ci làmb ji nii parce que daa am xale toog ci ginnaaw acca dimanche Assane Ndiaye Bawol Bawol bi moo woote ci arène nationale waaye balaa dimanche Amadia production mu ngi ñëw ci diggante Fils de Lille ak ki nga xamante ne nii mooy Bousse 2 muy demee incha allah ak yeneen i combat yu neex Amadia production ñu ngi lay ñaanal réussir total acca Babacar looy tàggoo. waaw di santaat yàlla bu baax a baax waa di am kontaan de ñu leen dalal fi yow sa yàlla bu baax a baax xam nga affaire yi nag bi tàngal liggéey rek moo ci am solo quoi ñu leen jaay ko yeneen fekk ma ne suñu dëkkuwaay bi xam nga mais yàlla baax na daal di leen ñaanal ca kaw ca kanam rek acca mu ngi noonu jërë ngeen def kon ni ngeen ko faral di waxee dañuy bëggee ñi nga xam ne ñooy suñuy sponsor leader tàmm nañ ko ci duñ ko bàyyi ndax ñoo ak ñoom la maa ngi bëggee Bayu Mariama ak Serif sama sponsor leader la acca merci beaucoup bu baaxee ñu